فتقفل يدعو ناديا كدل شي من الدرا والندو زباني كلا لا تطيعوا واسجد واقترب دغنغما سما تريتوار نك بو فا جارا شي كوما اميت بايل ما ادريس ادنا ك الاخر je fais la déclaration ouverte avec Idriss Seck té ñepp xam nañ né tuubone na bay ñew nek sama xam à partir de maintenant ben non la am ci ko souf moy Idriss Seck luma am dañé jar lance pierre dafa am fi mako ko uppalé fof billahi wal kitab mako ko uppalé té xamna xamna waxna ko gayam yep nak wona len telephone ñom ñep buma kenn waxati waxam té ya un mois dama koy wax ñu dégg ci média lay wax télévision la adina bi yep ak may sétan ya un mois kiko gëna jégué wona ko mané ko né ko yalla nakal nako 10000 francs moy saraxam pour mu jot ci réew mi lama ko waxon 2004 nga ñew waye kepp na dootul ñam nguur be ba muy dé insha allah taala bayi won ngeen ko don len ko badé ku tak be nopi bokay laal tak fi de do fi do senegal du fi am dar alakhirah du fa am dar insha allah taala yalla boko xamné yow de yalla dimbali na yow mi ko xamul bu ko kenn indiati sama keur buma kenn waxati waxam banako adina ak alakhir fi dunya wal akhirah te kuma dan jox ngir idili sa bal na la buma joxati kim mana don ci ko souf nak je fais la déclaration ouverte te ñom ñi gëna jégué idrissa xam nañ ma bu fekke ne sen teranga yiñ dan indi ci sama gammo gi wala leneen ak leneen dima ko jox mo taxone nañ ko ba soxlawu te buñ ko indi man yalla la am ak yonenti bi te billahi do am dara do am tous nañ dem nak weddi gis bokku ci